dugg na ci sama loxo tey concerné na ma bis na ka tey dinaa ci sancub liggéey ànd koog ma fari mi lépp lu ma ci mën a def dina ngeen ko xam bu soobee suñu tubaab fu ma ci toll da ngeen ko xam fu mu gàllankoor adduna bépp dañ ko xam ndax man du ma nagu sarax loolu nag su ma ko waxee du ci commune bi lay dàggandikoo ndax commune bi am na baat mais su ma noon cëpp tey jii lii ngeen tënk féegi yéen am na ñeneen ñu ne seen biir dinañ defaat geneen kuréel dem ci am suñ jiw dem ci am suñ jiw bu leen téye ñu dem sëñ Muntaxa ñii ma lay wax nii fee am na si ñu ne dañuy dem sëñ Muntaxa ma ne leen dem leen man nag ñaar dafa am péréction dama dàqu boole ji it fa maanaam na ma yàlla baal mbirum boole moom dama du dugg ci lu may nëbb bañ may boole ji kuñ ma mën a boole ji sëñ Muntaxa ak sëñ Siide ku mën a doon dugguma ci looy nëbb duxuma ci lu mu ënd te loolu la fas yéene nekk fas naa yéene daal sama nijaay bu ma fi jógee waatee su ma ñëwee marché Ocass man fee am 4 mètres su ma bëggee am 3 mètres nga mën ma koo may ginnaaw yorugoo jànq boobu mën a jox waaye nag yii ngay dégg yëpp daal li ma ci concerne da ngeen xam ne du ma ne ab laata ma yónni parce que ba ma yónnee mooy ba ma defee adjoint maire boole ma ak askan wi dénk may responsabilité kon suñu ma waxee lu mel nii war nañoo sol suñu daal ñëw dox si ko su ma fi jógee it fii may wax ak yow dama noon bu nee ci dëkk bi dinaa fexe ba laaj ko bu fekkee mën na ko nu ànd ko yàlla dogalut mu ne ci dëkk bi su ñëwee it mbooleem lii ñu wax dinaa ko rendre compte lépp ci kanamu Sëriñ Xaadim ak Mafari su boobaa plan d'action buñ ci tegi dinaa leen woo yéen ñi mu concerné bureau bi nu bokk toog def ci yitti ci su boobaa nag képp comme concerné ci yow borom yàpp bi Alaaji Faat ba ci siin ku ci ne bu ma ñëwee boo ajee si tànk bëgg maa bàyyi ak mbooloo mi damay lànk ndax yaa ne ma kaay jële ma fi ma nekk teg ma ci yoon na leer su ma ñëwee su ma demee ca mbedd ma Alaaji Faat yow laay jiital ku ma jub nga ne ko bu mu la fi fekk déet da wax ca leer buj ga rafet ndax yaa ñëw fii ne da ngay ne bëgg ñu encadrer leen ana borom place yi itam ku leen jiite na xam ne bu ñëwee ku ñu war a felli sa place danañ ko felli na leer ndax yéen a ko bëgg yéen a wate na leer sii ni dégg nga ko